ba am nga jàmm. am naa jàmm Ibrahima yow nga fekkee woon fee bi maanaam gaal gi nga xam ne moo jóge woon Joal terre Saint-Louis fii Salsal. waaw fee Salsal. waaw léegi gaal gi am na ñu ni 29 morts am ñu ni 24 morts selon toi yow nan nga gisee affaire bi bi nga. gaal gi maanaam exact. waaw kenn mën la wax gaal gi ñaata personnes si dee kenn xamu ko. ndax gaal gi dafa teer si paas bi nit ñi di tëb kenn du àndal sa sogo kenn ku ne yaay tëb di xool foo dugal sa bopp moo tax gaal gi nit mën la wax ñaata personnes si dee. d'accord nit ku la ko wax waxul dëgg kenn xamu si dara. yàlla suñu borom kese si xam dara. donc boobu léegi dégg naa gaa yaa ngi gën di faaru quoi di teer. waaw am na ñoo teer tànk ba léegi. waaw. gaa kenn mënu la wax ñaata personnes dee kenn xamu ko. mais du gaalu Ndar Joal la jógee. Joal la jógee dégg naa. d'accord ok merci. sant. ba pare man li ma gën a metti la moo tax état bi du wax nit ñi dëgg ba tey ñu ngi jéem a wàññi néew yi non mun leen ko wàññi li am rek lan fi wax ñoom bàyyi leen nit ñi ngeen nëbb man boobu léegi chaque jour ñu ma am na ku teer chaque jour boobu léegi démb am na ñu teer bakki démb am na benn femme bu teer sanc ba chaque jour nga dégg am na ku teer chaque jour am na ku teer ngir yàlla wax leen population bi dëgg bu 100 personnes dee ñu ni 5 personnes dee nañu ba kañ ran ñu wax li fi ne